bonjour asalaamaaleykum sama gars yi daleen ak jàmm ci seen Ndiaye Technologie leen bëggee dina siya bu baax a baax a baax leen bëggee bu baax a baax a baax tey jii dañ leen fas yéene indi benn affaire bu am solo ci WhatsApp pour ñi xamul li nga xam ne xamuñu na ngay def ba xam pirate nañ sa compte WhatsApp wala pirate nañ ko affaire boobu moom la ñu bëgg indi avant loolu nag képp ko xam ne gan nga ci page bi te abonné go ñu ngi ñaan nga abonné active la cloche de notification bi seen vidéo yi di partager avant boobu tey nag option bu am solo lañ leen bëgg indi ci WhatsApp ñu dem ma wan leen ko après da nga ñëw fii ci sa WhatsApp ba ñëw ci sa WhatsApp après nga ñëw ci trois petits points yi ci kaw nii trois petits points yi après nga cliqué ko ba cliqué den ci tableau bi den indi benn option bu ñu bind appareil connecté après nga cliqué ko boo cliqué boo dikkee fii nii fii la lay page bi la lay indi boo fekkee mu def nii nga xam ne kenn pirate ko mais boo fekkee mu defal la 1 fii wala 2 wala 3 defal la marque téléphone bi boo dikkee fii bu fekkee ne dañ ko pirate dara defal fii numéro téléphone bi ci connecté sa compte ak marque téléphone bi moom lay def fii daal di bénéfice ci suuf déconnecté pour nga déconnecté ko mais instant bi tamit suñu compte kenn pirate ko mi ngi en très bonne sécurité boo ko bëggee xam nan ngay def pour nga vérifier xool sa compte ba xam mu di pirate nekk wala pirate duñ ko bu ko defee nga mën koo déconnecté mais boo bàyyi na sa compte moo waral ñu bëri di envoyé leen message ñu pirate seen compte ñu envoyé leen message koo xam ne ñii seen noonu la mer jël seeni vidéo ak seen audio partagé ko loolu moo koy waral kon sama gars yi loolu doon vidéo bi leen ñaan ngeen abonné like la vidéo partagé et tout merci beaucoup